yonent yàlla Moussa yàlla daf ñuy jàngal ci moom ni li nga war a jàkkaar lool yow ci yàqute nu mu toll sa préparation noonu la war a toll. moo tax Moussa bi mu nekkee ci palais Firawna ba toll ci benn âge bi yàlla daa dogal mu fekk ñaari xale yuy xeex Qibti bi ak ki bokk ci waa banu Israël kenn ki dal rey morooma kenn ki Moussa moo bokk ak moom xeet keneen ki bokk ak Firawna xeet Moussa di leen àtte dóor kenn ki mu faatu ko bokk ak Firawna xeet. lan la Moussa def waa ji ñëw ni que nag gaa yaa ngi lay wër mu génn dem loolu yàllaa fi jaare ak génnam yàlla bu bëggee def dara da koy wutal sabab Moussa génn dem. lan moo tax Moussa génn dem xikma bi ci nekk dëgg mooy Moussa dafa war a dem entraîner wu ji te fi muy entraîner du jóge fii fépp moo tax mu dem Madian gis nga lam fa daj xam nga ni koo xam ni fukki at lay sàmm pour ñu may ko soxna mbir ma du sàmm rek mbir mi nekkul ak sàmm rek am na leneen lu ci nekk ndax Moussa am na yu mu war a yóbbaale fële yoo xam ni force mu ut fii li nga xam ni moom la war a yóbbaale ba pare door koo yóbbu fële bu demoon rek am fa at wàññeeku bu doon man la damay dem ngay jékki-jékki gis koo xam day dem rek dal di jàng rek juróom benn weer rek bu jàngee juróom benn weer ba pare dal di ni ay ca fi mu ne nii nag moom mën na maa daal di nag moom tabax sama jàkk dal toog nag sama kër nag moom dal di ciy pere nag moom jeex na maanaam mbir mi li mu laaj ci ab temps boobu da nga koy jox Moussa ba mu fa nekkee gis nga ñaata at la fa nekk lu mu gàtt gàtt def na ko fukki at ndax dolli na ceeb déet allahu alam waaye lan la def gis nga bi nga xamante ni jóge na fa di dem ci yoon wi yàlla dal di koy jékki-jékki am na lañ ko wan mu gis safara ci xaaji guddi gi safara suy tàkk loolu lu bokk si day wan ni Moussa daa amu fit yow ko ànd ak jur ànd ak sa njaboot dem ci àll bi ci xaaji guddi ci lëndëm gis genn garab gu mag goo xam ne safaraa ngay tàkk ci suuf mu ni xaar leen ma fii ma dem uti fële xal yun jaaroo ñoom ñu toog di ko xaar biñ koy xaar mu dem ba ca li nga xam ne moo di safara sa jub ko lan ko wax inni ana allah man maay yàlla lañ ko wax man maay yàlla waa léegi yow waa loolu buñ la ko waxoon yow looy def bu doon yow la yow nga dem looy wax gis naa ak njuuma laa gis wala sa bopp wëlbatiku faxla'na alayka summi sa dalle innaka bil waadi muqaddasi tuwa waa Moussa loo yor lii aw yet loo koy doyee man daal man atawakkau alayhi wa ahussu bihi ala ghanami man daal dama ci bu may sonnee di ci sukkas ndiku di ci sàmm sama jur am naa nag yeneen yu ma ciy def sànni ko ma xool Moussa ni ko xur xam na ni ki muy waxal borom bi la subhanahu wa taala xur mu nekk ponkalu jaan Moussa wëlbati ko ñoon lit daw looy daw taxawal mu taxaw xam nga jaan joo xam ne sànni yet woo xam ne sànni nga ko yet wi bu fekkoon ni moom daa jékki-jékki sa gis jaan moom amul problème mais yet wi mu yoroon moom ci loxoom moo nekk jaan loolu tax Moussa daw léegi nag yàlla ni ko taxawal mu taxaw xam nga taxaw gi rek aw fit la